mettit bu gën a rëy ci man tey yaakaar naa ni àdduna bi yépp a ko xam, ñu bari dégg nañ xibaar mooy deewu sama doom ak sama rakk. lii daf ma def loo xam ne mësuma dal sama dund, mësuma am mettit bu toll nii sama àdduna. lan laa bëgg a wax mooy lu muy yëg sama yaram ak sama xel fu muy dem, xalaat yu may am ci dund bii dafay tax ñu gën a dégg wax ji inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. ci lu gaaw dara ci li ñu wër amatul benn njariñ wala ñu ci bàyyi xel lu bari. lépp lu ñu wër léegi dañ koy xoolaat ci nan lañ ko mën a defee lu ñuy amal njariñ ngir say mbokk, ngir ñeneen ñi, ngir sa bopp ak ngir àllaxira. te xaalis dootul nekkati dara. sama rakk maa ngi soog a wax ci moom ci kanamu ñépp. dafa nekkoon ci liggéey buy dox te yaakaaroon naa ni dina nekk millionnaire fii ak ay at yu néew. dafa amoon ay ndam ndax nu mu mel, caractère bi mu am, nit ñi bëgg ko, nit gu jub. sama doom xam ngeen dafa dee sama kanam. sama doom, samay loxo, te dafa amoon jàmm. maa ngi sant yàlla subhanahu wa taala. wax ji sant moo ngi tekki lu bari léegi ci man. maa ngi sant yàlla ngir démb bi ma jox. maa ngi sant yàlla ngir kaaraange gi ma jox démb ma mën a moytu mbir yu bon yi. maa ngi sant yàlla ngir li ma may doom ak rakk ba pare jàngal ma bëgg dëgg te boole ma ak leneen léegi. sant yàlla ngir ëllëg bi may jox ak mbir yu bon yi may moytul ëllëg, ndax xam naa ne yàlla xam na lu ma mën a gaañ. sant la yàlla, yaa ma may doom ba pare jël ko. yow rek yaa xam lu tax nga jëlaat ko. yaay boroom xam-xam te ci yow rek laa yaakaar. dafay yokk sama gëm-gëm ak nit yi ma wër. sama rakk ñaari yoon yaakaar naa dama koy gént saa su ne. léegi yaakaaruma mu am leneen lu ma gën a amal njëriñ lu dul ñoom ñaar. waxtu bu ruuxu sama doom génne ak bu sama rakk ak waxtu bu ma leen suulee dafa meloon ni dee bi amul benn respect ci man. boo nekkee papam nag yow yaay kan, lii du sa affaire. noonu laa ko doon dundee. dafa mel ni xanaa gisoo ne maa ngi fi, man may papam. moomoo ko Bilal, yàlla moo ko moom. te boo gëmee yàlla léegi waxtu bi jot na nga wan ko sa bopp. lan ngay xalaat ci yàlla waxtu bii? yàlla mooy arhamar rahimin. xëy na lii mooy waxtu bu gën ci ñoom. xëy na man dama fi des ngir dara, allahu a'lam, yàlla moo xam. te wax yu ñu leen suulee maa ngi woon ci biir bàmmeel bi. moo ngi mel ni maa ngi dóor sama bopp ci miir. dama bëggoon dee waxtu boobu. ma xool sama doom, ma wax sama bopp, sama loxo, nan nga mën a dugalee sa doom ci bàmmeel? noo ko mënee? yow yaay baayam, yaa ko war a aar. yow dig nga ko ay mbir. dig naa sama doom saa su ne dinaa fi nekk ngir yow sama doom. dinaa la jàngal nga taxaw ci say ñaari tànk. waaye sama xel dem ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ba mu taxawee ci bàmmeel doomam bi mu daldi wax ñaan bii: innal ayna tadma'u, bët yaa ngi jooy, wal qalba yaxzan, xol bi am na naqar, ala firaqika ya Ibrahim, ci li nga dem Ibrahim. wala naqulu illa ma yarda rabbuna, waaye lu neex sunu boroom rek la ñuy wax. xam ngeen lu reetaanlu lu ci doy waar? waxu yonente yii laa wax man tamit sallallahu alayhi wa sallam. tur bi sax Ibrahim, doomam mu ngi tudd Ibrahim. maa ngi xalaat rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yëg lu ma yëg nii, jooy nu may jooyee nii. loolu xaw maa may tuuti doole. ma ne yaa Allah boole ñu ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ma daldi dem. dangeen war a dem.